Face bi nga ñëw. I'm gonna call you back. Let me call you back, John. Let me call you back. Yeah. léegi kan ngay saaga baay. I'm gonna call you back. Dinaa la woo. Sama xarit. léegi da nga koy saaga baay. Non saaga. loo ko wax léegi. I'll call you back. Dinaa la woo. nga ni lan nga ni koy amu koy la lan. I'll call you back. awa. I'll call you back. Wala nga wax. I'm gonna call you back. Dinaa la woo. loolu kay yamale ko si yow rek bul ma ko wax kay man kay bul ma wax loolu. I'll call you back. waaye bul ma wax koy back bul ma wax loolu. loolu dara. bul ma ko wax nii boo ko déggee tekkee ci olof baaxul saaga lay doon. te yow sax virement bi kañ lay ñëw. Okay, yes, thank you. loolu la bëggoon expliquer yow quoi. waaw. Good news, bad news. Xam nga bonne nouvelle. No good nouvelle xam nga. no good nouvelle good nouvelle. waaw. commencé ci good nouvelle bi. good nouvelle bi. waaw. man ak sama xarit. waaw. Johnny. waaw. waaw ñoom am nañu business container. container mooy la sama container. waaw mu ngi ñëw. next week. waaw semaine waaw. léegi am na ñaari oto sama oto dama bëgg jaay parce que banque mi mu ngi may. léegi lu may mauvaise nouvelle bi. banque bi ba léegi xaalis amul. léegi affaire xaalis bi moom nga bëgg a changer def ko la. waaw man jaay sama oto après. ban oto yow am nga oto. non sama oto pap. moo waxi fen de waxi kuy fen rek laa. non li ngay wax ni dawul sama yaram. wallaay yàlla xam na ni dawul sama yaram. ay bàyyi naa banque bi dama bëgg karang indi ay conteneur xawma conteneur di ko jéem a làkk ci anglais ay contenu man loolu wax dëgg yàlla dawul sama yaram quoi. what's up la Johnny. What's good, homie? What's up with that business though? Yeah. The $2,000? Yeah. Put both of them cars in there, man. Send it over. waaye moo coupeel waaye $2,000 yi lan dalasi Gambie la nekk nga déedéet wuy ma waxal kii tuuti coupeel waaye li ngay wax waaye bul ma jéem a indil ay daa am koy waxal téléphone pour ma gëm la man ma ko naa sin naa billahi just go ahead and pick that $5,000 waaye up, pick man. coupé waaye pick $5,000 lan waaye bàyyi li ngay def waaye bàyyi fen yi nag boobu ba léegi yaa ngi fen maa ngi tolérance. déedéet $5,000 boobu ba léegi benn ñaar ñett rek nga jël sa téléphone am commune $5,000 fekk dara du ñëw ay 1000 yoo xam ne da nga koy tudd sa gémmiñ rek kenn du gis dara tamit mais man posté wu ma la sa xaalis la yow yaa ko moom ñun ñaanuñu la sarakuñu la mais bu ñu fen aussi di wiire rek. virage bi ñëwagul $5,000 $2,100 back golim back koy back di saag nit ñi